rafetlu nañu jataay bi tey rafetlu nañu jataay bi rafetlu nañu action CHEP parce que wax dëgg yàlla ba mu fi duggee si gox beeg léegi mu ngi fiy liggéey bu am solo parce que nit moom bu gisee nen danaan nen a ngi nii fii amoon na ay organisation naam ñu ngi fi woon di dund ñu ngi fi woon di kii mais ak apportu CHEP maanaam ni mu gën a redynamiser baykat yi loolu xawoon na fi manqué parce que baykat yi naam daanañ ànd di kii mais desoon na mais ak CHEP bi mu ñëwee ubbil ñu ay opportunité wan ñu ay yoon surtout man li ma gën a neex si kii bi li gën a nekk suñu problème mooy bu ñu liggéey ba pare am problème mu njaay CHEP ñëw orienté action am si loolu bayal sa marché soo liggéeyee booy liggéey bala ngaa pare nga xam fan nga war a mën a dem ngir jaay si loolu mu def si ay liggéey am solo maanaam jël ñu fii yóbbu ñu ay visite d'agence dem nañ Touba dem nañ Thiaroye dem nañ Kër Massar dem nañ Dalifort marché yi nga xamante ne ay point focal lañ si commercialisation oignon dem nañ fa fekk nañ fa commerçant yi fa nekk waxtaan nañoo ak ñoom ba trouvé nañ ay terrain d'entente yoo xamante ni bu sa production jotee boo leen contacter rek di ngeen mën a trouvé loo xamante ni di nga mën a daal di jaay sa soble ni nga ko bëggee te loolu problème la woon parce que fii daa nga bay soble ba mu ñor doo am koo ko jaay wala benn baana ñëw fa la jël sa soble dem depuis daaw rek presque lu mat ay 5-6 dossiers lu mat ay 50 millions mu ngi si loxo baana yom te jotaguñ si jël suñu xaalis dem jaay lekk du waxee mu naa dama perte dama nii yooyu yëpp bu ñu amee projet bu demee nii nga xamante ne dinañu jàngal ay méthode ak ay yoon yoo xamante ne si la ñuy jaar ba di mën a mucc si ak yooyu noonu dañ ciy sant yàlla bu baax wax dëgg yàlla gërëm nañ leen sant nañ leen si organisation suñu problème la woon défi la boo xamante ne bés bu ñu ko relever dinañ dégg suñu zone bi fépp fu ñu dégg baykat si àdduna bi dinañu fa dégg bés bu ñu yàlla dimbalee ñu réussir organisation mën na canaliser baykat yi ba teg leen dans une seule orbite nga xamante ne ñoo bokk di yëkkatindoo di dóorandoo loolu moom incha allah fu nit ñi di dégg dinañu fa dégg te loolu wax dëgg yàlla tànk yooyu waa ANCAR ñu ngi siy jàppale bu baax ak projet CHEP ñu ngi siy encadré ñu ngi siy teg si ay yoon wax dëgg yàlla ñu ngi siy liggéey bu am solo daal si gàttal ni mu ko waxee li si des nag mooy comme visite de partage la partage d'expérience gis ngeen ñun ni ñuy liggéeyee presque maanaam processus bi yëpp gars yi relaté nañ leen ko wax nañ leen fi ñu commencé si ay mbalka lañ ko gasteen lañ commencé jukki dem ba tey ñu ngi installé goutte à goutte di si liggéey loolu lépp nag ndimbalam yàlla la dañ siy sant yàlla parce que doomu aadama bu nekk li nga nekk da nga bëgg ëllëg nga di si yokk di si jëm kanam bu ñu gisee ñeneen ñoo xamante ne dañuy ñëw di kii partage dañuy am à cœur ouvert que lépp loo xamante ni problème la si ñun système bi ñuy liggéeyee comme par rapport ak ñi nga xamante ne adopté guñu ko luñ ñu si laaj ñun lu si suñu xalaat rek ñun ñu tontu leen ko ba yombalal yëpp ba bu ëllëgee maanaam système bi nga xamante ni maanaam am na rendement am na mën naa jàppale baykat daal nit ñëpp adopté ko ku ko mën a adopté ko parce que ñun bañ si duggee ba léegi réccuñu ko. man la Mberika bokk groupement biir nekk trésorier groupement bi man naa li ma jànkal si mbir mi mooy CHEP ñun waa biir yeex nañ see jot ndax bu nu xoolee bi ñuy dugg si groupement bi ay si wala nu daan ŋàbbu di tàng di tuur kenn daawul procès lu passé ñaari plan ñëw nañu boole nañu ak banque yi ñu ngi ñuy financé ba léegi ñun jigéen ñi biir kenn ku ne li si ëpp am nga sa machine xanaa ñi bindoogul ñoo amagul léegi nag ginnaaw loolu ñu ngi sant groupement CHEP di sant Saliou Ndiaye di sant Kébé ñoom ñu nu encadré ba fi nu bëgg a egg yàlla nañ fa yàlla ak yonente bi eggaloo te ñu ngi gis yoon wi bu baax a baax man daal loolu laa amoon si lu may wax di sant ñëpp di leen gërëm te xam ne daal CHEP moom lenn rek moo nu si métti yéex a jot si groupement bi ñu yéex leen a gis ndax ñun liggéey gumba la daan liggéey boo amee dërëm suba nga am ñaar dërëm xamoo sax bu ginnaaw suba ku la laajoon tey dërëm ba nga amoon démb ak ñaar dërëm bi nga amoon démb nan nga ko def ak foo ko teg te léegi yàlla def na wala ñu nag banque yi sunu liggéey bu nu amee juróomi dërëm bu nu jël ñaar dërëm ya dénk banque bi jël ñetti dërëm yi delloo lii si kër gi lii si tool yi ba bu liggéey jotee léegi sonnatunu maanaam si naa uti fumier wala naa uti engrais mbaa naa uti léegi te léegi wax dëgg yàlla lu ma daan bay benn maa ngi bay ñaar te lépp nag groupement CHEP moo ma won yoon wi jox ma ay carnet li may liggéey tamit xam naa nu ma koy organiser léegi ndax bu jëkkul la ma doon liggéey maanaam fajul woon samay soxla ba ma am lu ma siy denc wala ma am leneen lu ma siy organiser te léegi am naa lu ma siy mën di denc am naa lu ma siy mën di organiser ba bu campagne jotee man du ma sonn sa financement sa liggéey bi. kon asalaamaaleykum mbooloo mi man la Adama Ndiaye nekk ci groupement bu Lompul village
nekk président wu groupement bi maa ngi nuyu mbooloo mi fi teew ñoo bi ma di ko commencé ci chef de village ak ñi nekk ci ginnaawam rawatina sunu mbokk baykat yi nga xam ne ñoom lañu fekk si fi tey di weccante ak ñoom ay xalaat di santit waa CHEP ci jàppale gi nga xam ne ñoo ngi koy jàppale baykat yi jaare la ko ci waa ANCAR yi nga xam ni ñoo nuy fekk ba ci biir tool ya ci wàllu encadrement sant gi nag ñu ngi koy commencé ci CHEP fi nga xam ni foofu la ñu fekkoon ak fi nga xam ni foofu la ñu indi tey li ma ciy gën a fàttali rek muy lu gën a am solo mooy li ñu gënoon a sonal ci mbay mi mooy dañ doon bay ba pare boo bayee doo xam foo koy jaayee muy lamb nga di ko wanteer ñu ñëw defal ñu lu ñuy wax étude de marché nga xam ni da ngay jaay bala ngaa bay ci kaw loolu étude de marché bu ñu ko faram-fàccee di nga gis di nga woosa baana waxtaan ak moom xool ba xam lan la bëgg ndax xalaat nañ ne loolu bu ñu ko defee maanaam li ngay bay moom da ngay am directement koo xam ni boo ñorelee rek moo koy jënd baana ñëw ni la man kat soble laa bëgg xeetu soble bi mu wax la ko ban qualité la bëgg mun la soble bu dijj laa bëgg wala soble boo xam ne bu yam lay doon soble boo xam ne bu fend lay doon ngeen waxanti ci prix mu wax la ni la prix bi nangam aussi laa ko mën a jënde ngeen wax daal ne bu juboo mu wax la ban jamono aussi la ko bëgg parce que kenn ku ci nekk xam na am na foofu ay jamono yoo xam ne nii xëy na ci la sa marché gën a dox ci kaw loolu aussi ñu waxtaan ci ak baana bi mu wax ñu encore mu waxaat ñu ci biir loolu mu demaat ci biir calendrier bi nga génnewaat ci ni maanaam daf koy wax ban heure la ko soxla moom bu boobaa da ngay delluwaat ca la ñuy wax calendrier ba nga xool ban heure nga war a pépinière ak boo pépinière boo jëmbatee ñaata weer la war a dem pour ñoral nga waxanteeg moom ci heure boobu nga xam ne bu yàlla defee jàmm heure boobu dina la ko mën a kii mu wax la aussi ñaata la bëgg ci maanaam poids bu doon soble tey wala mu ne pomme de terre mu ne la mën naa jënd par bis bu nekk nangam ci ay bërigo wala mu ne la semaine bu neen mën na maa jënd nangami tonne wala weer wu ne mën naa jënd nangami tonne su ko defee yow baykat bi boobaa di nga mën a xool nooy tëralee sa calendrier cultural ba nga xam ne bu boobaa la nga sartonteeg moom di nga ca mën a yegg loolu maanaam mu doon nekk ndimbal goo nga xam ni maanaam ndimbal la ci baykat bi ba tax na léegi bayatuñu dara loo nga xam ne nii rek da nga koy wanteer loo bay rek maanaam ci misaal am na borom te it xam nga la nga koy jaayee. suñu xol sedd na ci jotaay bi ndax wax dëgg yàlla wisu bu am sens la ndax boo gisee lii mën nañoo bay bari na ci mooy mën nañoo dund ba dee tey du jaar fii te loolu bu amee ginnaaw yàlla projet CHEP moom moo def loolu di ko félicité nag ak waa ANCAR ndax wax dëgg yàlla ñun maa ngi jógee dëkk bu naan Mboro Total maa fa nekk commissaire et compte président bi yebal Cheikh Samb ma la ñu ànd ak moom di ak suñu waa ji ñu maatango bi ñaa ko bitee di ko sant nag di ko gërëm ndax jàpp nañ ci suñu loxo di nu teeteg boo xam ne wax dëgg yàlla suñu avancement la rek waaye nag lépp na kon boppam la ko defar ca xam ni réew bu kenn nekk jàppee ne yaa koy defar rek wax dëgg yàlla dina dox ndax loolu rek mooy doxal réew di sant nag bu baax ndax wax dëgg yàlla projet CHEP santam li tax amul nu koo fay ndax daaw lan nu defal formation yoo xam ne amul luñ ci rëccu ñëw defal nu formation yoo xam ni macha allah ndax fekkoon nañu ci foo xam ni dañ doon làmbatu rek ndax làmbatu gi mënul paase ngay bay ca xamoo ki ngay jaay ngay bay ca mënoo am qualité ngay bay ca xamoo ni ngay amee financement ci ginnaaw yàlla loolu am nañ ko ci ginnaaw ci ñoom la jaar ndax li ñu waxoon rek amuñu xaalis bu leen financé mais dinañ leen boole ñu leen financé ca li olof naan jàngal la ne ni nappe dafa ëpp solo li la may ndawal ca loolu la ñu defal boole noog ay banques yoo xam ne ñuy liggéeyante ñoom wax dëgg yàlla boole noog commerçant yi ñuy liggéeyante ñoom wëlbati ko du ñu formé ci qualité boo xam ne bi ñu ko béyee amul lu ñu ci rëccu ndax baykat bu fekk xamoo ni ngay béyee qualité mën nga béy ba pare la ngay béy du baax ca bu boobaa day nekk loo xam ni sa musiba la wëlbati ko waat commerçant boo xam tey boo ko jaayee lu du qualité tey boo ko jaayee bu déwénee doo ko jaay mais wax dëgg yàlla bi liggéeyee daaw ba jaay suñuy commerçant ñu ngi contacté dina wow fu mu toll kon wax dëgg yàlla loolu ñu ngi koy sante waa CHEP wëlbati ko waat ndax wax dëgg yàlla boo xoolee daaw suñu rendement macha allah aw na ci yoon ba kenn ko ne banque bi sax délai ba mu na joxoon dañoo ba ñu nan dem fay leen ko ndax rendement bu am solo kon loolu wax dëgg yàlla
moom avancement réew la liñ fekk fii nag suñu xol sedd na ci wax dëgg yàlla ndax mel na ni man lañ ko defal ndax wax dëgg yàlla baykat mel na ni luñ la defal rek ñëpp lañ ko defal ca réew nii rek la ndax boo xoolee dëkk bi ñëw tey ji seen liggéey macha allah liggéey nañ ci wàllu yoon woo xam ni ñi ngi bay ay hectares di ca financé loo xam ni mën naa ñàkk ci ñu bu dee ñu na ndax ndox mi organisé nañ ko noo xam ni day tooy gàncax gi li muy laaj dina ko am ci yenn financement yu metti fekku si leen fa ñun nag ñi ngi yàq ndox moo xam ni wax dëgg yàlla mën nañ ko mën a bañ a yàq ñi ngi financé noo xam ni mën nañ ko bañ a financé ndax exemple ni ma ko mën a waxee bu dee hectare bi 100 bërigo ndox nga ci war a def ñun hectare bi 50 lañ ci def kon loolu wax dëgg yàlla xam-xam la walbatikuwaat courant bi wax dëgg yàlla macha allah ndax tey jii bu dee ñu na li ñuy consommé ci ay gasoil ak ay moteur di ko consommé ci ay huile yi ñuy def ci moteur yi wax dëgg yàlla loolu buñ ko mën a am wax dëgg yàlla dina baax waaye nag loo gis ndànk-ndànk lay doon ci saa yu jotee dina yomb suñ xel sedd nag bu baax. wax dëgg yàlla jàngee nañ fi lu nga xam ne jéggi na suñu mébét bi ñuy ñëw jël nañ fi information yu nga xam ne daanaka mënoon nañ ni ñun par visite bi doyal nañu mën nañu ñibbi am na solo di kontaan bu baax nag ci waa CHEP ak waa ANCAR surtout suñu kaar bi nga xam ne moom la ñu dëkkal muy Mamadou Guèye CHEP dafa ñëw fekk ko ak ñun mu boole ko ak ñun waaye wax dëgg yàlla boobaak léegi amuñu lu ñuy réccu ndax ci projet CHEP biñ ciy dugg ñun fekkoon nañ ñuy bay naam waaye am na yu nga xam ne xamuñu ko woon lu mel ni calendrier cultural dañu daan jékki-jékki ba sentir ko rek dem wuti benn jiw bi ñu sentir dem ji liggéey bu ñu paree léeg-léeg mu jaay léeg-léeg mu des suñu loxo ñoom ñëw defal ñu étude de marché boolu ñoo commerçant yu mag ñuy jëflante ak ñoom ba tey fu ñu toll dañuy jokkoo ak ñoom di xam lan la ñuy soxla ñu bàyyi leen comme ni ko sama tonton bi waxee woon léegi. defal ñu tamit formation ci nan la ñuy gérer xaalis nan la ñuy gérer liy dugg ak liy génn baykat yi toujours dañ daan liggéey rek bu ñu paree te 1 million defe ni ñoo ko moom te fekk 1 million bi 500 wala 700 000 ba feneen la jóge woon ñëw si ñoom te dañ ko fa war a delloo te ñoom dañuy jàngal nan la ñuy dugalee nan la ñuy génnee ba tey kenn ku nekk si ñun boo demee su bayee ba pare soo ko waxee ñaata nga gañee mën na la wax li mu gañee te loolu lay doon. defal ñu itam forme ñu jox ay outils ci plan d'action ñu jàng nan la ñuy defaree plan d'action ba tey ci groupement bi ñun weesu nañu foofu association de jeunes bi nga xam ne mi ngi woon ci dëkk ba ñu defalee seen formation yi pare outils yi ñu joxoon ci la ñu sukkandiku ñun def plan d'action bu nga xam ne fu ñu ko présenté ci gox boobu dañu ko reconnaître rafetlu ko lool te lépp mi ngi nekk ci jàppale bi nga xam ne CHEP jàppale nañu ko wax dëgg yàlla. maa ngi tudd Albouri Ndiaye nekk technicien spécialisé ANCAR direction zone Niayes ba pare nekk ci projet CHEP bi donc di liggéeyee Thiès donc di gërëm d'abord direction horticulture bi nga xam ne moo yore coordination projet bi lëkkaloo ci ANCAR bi nga xam ne moom mooy wéyal projet bi ak coordination bi ci gox-goxaan yi donc di rafetlu tey jataay bi comme niñ ko waxee nekk jataayu weccante xalaat ba nga xam ne ñi nga xam ne ñëw nañ ci visite d'échange bi yëpp ci gox-goxaan yi kenn ku nekk mën ci jariñu kenn ku nekk fa nga amoon jafe-jafe gis sa moroom beneen gox bu ko régler nga mën ca sukkandiku pour régler ko donc mu nekk loo xam ne lu ñu rafetlu la dafa bokk ci li ñuy wax renforcement de capacité parce que renforcement de capacité du dangay ñëw rek joxe xam-xam mais xam-xam bi aussi dafa mën a jógee ci producteurs yi dellu si ñoom ñu mën koo jëfandikoo ba nga xam ne dana am njeexital ci ñoom xam nga projet CHEP nag moom li tax mu jóg mooy fexe ba nga xam ne béykat bu nekk mën a am yokkute am koom-koom ba nga xam ne tey dana nekk nit ku autonome koo xam ne dootu dépendre si kenn lépp lu mu soxla dana ko mën a defal boppam du ko sukkandiku si état du ko sukkandiku ci kenn donc loolu moom mooy doxalin bi nga xam ne moom la ñuy en tout cas dox ci gox-goxaan yi. waaw ndaam dégg nañ ñenn ñi di wax ñoom
problème de relief la ñu am maanaam ñoom tamit yeneen tool yi quoi. waaw yeneen zone yi. ñoom problème de relief maanaam seen suuf si ay montagnes nekk yéen waa ANCAR yéen technique ngeen apporter si ñoom ngeen xalaat. waaw problème relief. relief. relief waaw d'accord waaw xam nga ñun loolu yaakaar naa ne. def voilà léegi ñun yooyu xam nga problème yooyu bu ñu ko amee dafa nekk ay innovation yoo xam ne am na recherche bi ay jéego yoo xam ne def nañ ko ci donc loolu jéego yooyu ay technique de culture yoo xam ne war nañ ko mën a def ci zone yooyu ba nga xam ne danañ leen protéger ba nga xam ne problème mu environnement boobu am ñoom danañ ci mën a génn ba nga xam ne danañ ci am ay danañ mën a exploiter suuf soosu donc effectivement li nga wax loolu am na lu am la mais de toutes les façons am na ay technologie ay pratiques yoo xam ne ñi ngi koy doxal yaakaar naa ne yooyu ñun bu ñu lëkkaloog suñ kaar yi danañ leen mën a jox ay directives ba nga xam ne danañ mën a régler problème boobu di mën a am rendement yu baax daal. jaaykat yi baykat yi ñoo fi léegi ñoom suñu paree wan nañ leen ñu jaay. léegi suñ ko jaay léegi après xas boobu fan lañ koy dugal. waaw xam nga question bi nga posé question bu am solo la parce que ñun dañu bëgg projet bi dañu bëgg autonomisation dafa am si biir kër gi li ñuy wax unité de consommation ak unité de production fexe ba nga xam ne ëllëg béykat bi bu jaayee ba pare du yàq xaalis bi. mais dafay créer lu ñuy wax genre entreprise agricole ba nga xam ne xaalis bi nga xam ne bi muy dundee ak bi mu nekk ci tool yi day xaw a du ko boole ba nga xam ne tool yi du am gàllankoor du am lenn loo xam ne lu mu am ci tool yi dana ko mën a dundee nga xam ne problème bi du am problème mu gàllankoor daan genre autonomisation daal. ndax gis ngeen seen bopp ci projet bi. ñan ñun. ndax yéen waa ANCAR. waaw xam nga projet bi tey bu ñu ko waxee dafa am ñaari niveau dafa am lu ñuy wax niveau stratégique ca kaw ak niveau opérationnel ñun ANCAR ci wàllu opérationnel bi ñun ñoo ko yore wax dëgg yàlla te tey boo defee saytu xool projet bi ba nga méngale ko yeneen xeetu projet yi fi daan nekk dafa am wuute trop parce que fii tey projet bi lépp béykat bi moo koy defal boppam ñun dañuy gunge rek dañuy gunge tàggat leen ba nga xam ne lépp lu nga xam ne aaju ñi ci liggéey bi ñoom danañ ko mën a def te du am benn problème te tey bu ñu defee suñuy saytu tey même tey su fi projet bi jógee woon béykat bi dina mën a defal boppam dina mën a def étude de marché dem seet lan la marché bi soxla dina mën a xam bu amee benn information benn xibaar bu mu soxla dina xam fan la koy jëlee parce que loolu lépp tàggat nañ leen si ba ñoom ñëpp kenn ku si nekk xam nga fan ngay jaar yan jéego ngay def pour mën a améliorer wu. directeur technique bu projet CHEP tey dañu fi daje woon rek si cadre mise en œuvre projet bi donc muy doxal projet bi nag dafa am activité bu am solo bu ñuy tuddee visite d'échange mooy que ne béykat yi dem si yeneeni gox pour xool lu fa am loolu nag day tax rek li nga manqué woon si xam-xam nga mën ko amee feneen boo ñëwee Ndiéguène si wàllu production ñoom sori nañu si dañuy utiliser lu mel ni goutte à goutte dañuy utiliser courant wante aussi dañuy jëflante ak banques yi loolu baaxoon na yeneen béykat yi nga xam ne ñoo nekk yeneen i gox yi yu bari yu mel ni ci Ogo yu mel ni Kalasaan yu mel ni Béer yu mel ni Lompul ñu ñëw xool Ndiéguène nan la ñu def ba problème yooyu nga xam ne ñoom la ñuy jànkonteel fële Ndiéguène fii résoudre nañ ko ñu wax leen nan la ñu def ba saafara problème yooyu muy si wàllu production nan la ñu fexe ba goutte à goutte ñëw fi muy si wàllu courant nu ñu fexe ba courant ñëw fi muy si wàllu lëkkalante ak banques yi nan la ñu fexe bay lëkkalante ak banques yi te duñu si am benn problème bu fay jotee ñu fay te gis yokkute si seen liggéey expérience boobu daal la ñu bëggoon yeneen producteurs yi gis ko pour que ñoom aussi ñu mën a yokkute muy produit boo xam muy outil boo xam ne CHEP da koy utiliser si cadre approche bi. CHEP si zone de Niayes bi kese la yem wala. waaw CHEP dafa nekk projet boo xam ne juróomi at lay durer dafa tàmbalee 2017 dafa war a jeex février 2022 dafa war a jël zone Niayes bi yëpp wante suñu comité pilotage bu daaw secrétaire général bu ministère de l'agriculture dafa ñu wax ne nañu génn tuuti zone Niayes moo tax ren dem nañu ba Sandiara bokkul zone Niayes mais am nañu groupement boo xam ne intégré nañ ko ci CHEP muy waa Suusaan am na ñaar ñoo xam ne jóge nañu Suusaan ñëw ci projet bi mais CHEP bi muy soog a tàmbali zone Niayes bi la intéressé mais ci ndigalu suñuy kilifa mën nañu ko yaatal tuuti ba mu génne zone Niayes. CHEP li ko tax a jóg mooy fexe ba koom-koomu béykat bi yokku
mais dafa am fu mu koy jaarale dañuy jëkk saytu moom fan la koom-koomam yokku fan la koom-koomam toll loolu mooy première activité muy enquête de base bu ñu xamee fi koom-koomam toll ñu def lu ñuy wax diagnostic ñu xool def plan d'action bu ñu paree si loolu nag si la ñuy xool ndax moom war nañ ko mën a defal ay tàggat wala waruñu ko defal ay tàggat bu dee plan d'action dafa génne ay tàggat ñu defal ko ay tàggat te tàggat yooyu jubluwuñu si lu dul yokk koomam am na yeneen activités yu ñuy def étude de marché voyage d'étude voyage d'affaires yooyu yëpp ay jumtukaay la yoo xam ne chef dina ko utiliser mais loolu lépp li ñu si jublu mooy fexe ba koom-koomu béykat bu ndaw bi surtout béykat bu ndaw bi mën a yokk. Mon nom Mamadou Kébé, directeur technique du projet CHEP. Donc nous sommes là aujourd'hui dans le cadre de la mise en œuvre des activités du projet CHEP. Donc une activité très importante qui est la visite d'échange, donc qui est un outil très important de l'approche CHEP, car permettant de réduire l'asymétrie d'information entre les acteurs. Qui parle d'asymétrie d'information parle de manque d'information au niveau de certains producteurs. Donc c'était l'occasion pour que les producteurs des autres zones puissent découvrir ce qui se passe à Ndiéguène, une zone où vraiment il y a des aspects importants en matière de production, en matière de financement et en matière de commercialisation. Et c'est ces expériences-là qu'on voulait que les producteurs puissent les partager entre eux. Donc c'est pour cela qu'on a aujourd'hui choisi Ndiéguène pour échanger sur la production. Et sur le terrain, on a vu quand même des innovations. Sur le plan irrigation, Ndiéguène est très en avance par rapport au système goutte à goutte, mais aussi l'aspect le plus important, c'est l'utilisation de l'électricité pour l'irrigation. C'est ces aspects-là qu'on voulait que les producteurs de Gabar puissent découvrir. En matière de financement aussi, les producteurs de Gabar, de Ndiéguène sont très en avance puisqu'ils sont en relation avec plusieurs institutions financières. Et au niveau de l'approche, il y a une activité importante qui est la mise en relation entre les institutions financières et les producteurs. Et ici à Ndiéguène, déjà les producteurs sont en relation avec les institutions financières. Le plus petit prêt entre institutions financières et producteurs est de 1 million selon les producteurs. Et dans les autres sites tels que Kalassane, tels que Diogo, ils ont des difficultés à accéder à ces financements parce que tout simplement ils n'ont pas encore ces expériences. Donc la visite d'échange d'aujourd'hui a permis de voir ces aspects et de redonner du courage aux autres producteurs. Donc ça c'était un des aspects par rapport à la visite d'échange. Qu'attendez-vous aux producteurs? Donc par rapport à ça, nous pensons que c'était un moment d'apprentissage ou bien d'enseignement entre producteurs. Donc c'était la formation par les pairs. Donc les producteurs informent leurs collègues producteurs, si on peut dire ainsi. Donc l'information vient du producteur cette fois-ci et non pas du projet. Voilà des producteurs qui ont eu l'expérience dans le financement, dans la production et partagent cette expérience avec leurs pairs producteurs. Donc c'était l'aspect-là qu'on voulait que ça ressorte aujourd'hui. Et non pas que les experts du projet puissent parler de ces expériences, mais que ça provienne des producteurs. Nous avons entendu certains de ces producteurs se plaignent de l'utilisation de goutte à goutte sur d'autres zones. En fait, il y a une particularité au niveau du goutte à goutte. Les zones sont différentes. Donc c'est ces particularités-là qui sont ressorties dans la discussion. Au niveau des sols DEC, il y a un certain dispositif à mettre en place, contrairement à un sol Dior. Donc c'était les espacements au niveau des gouteurs. Donc si le sol retient de l'eau, vous pouvez espacer les gouteurs. Mais si le sol ne retient pas de l'eau, ils étaient obligés de resserrer un peu l'espacement. C'est ce qui est ressorti dans les discussions. Et cela montre tout simplement l'intérêt de la visite, que les producteurs découvrent ce qui se passe ailleurs pour pouvoir comparer les différentes pratiques. La solution apportez-vous aux gens qui n'ont pas encore utilisé l'électricité à leur champ? Donc je pense qu'aujourd'hui, d'ailleurs avant ce voyage d'études, on a constaté dans les plans d'action des autres groupements, disons, la mise en place, bien l'obtention de l'électricité pour la production. Par exemple, à Kalassane, ils ont mis dans leur plan d'action l'introduction de l'électricité dans la zone pour pouvoir produire. Donc c'était une occasion pour les gens de Kalassane
pour venir découvrir comment à Ndiéguène ils sont parvenus à introduire l'électricité au niveau des zones de production. Parce que le gasoil, ça coûte cher, l'essence, ça coûte cher. Alors qu'avec l'électricité, tu as la possibilité d'augmenter les superficies, mais aussi de réduire les coûts de production. Donc c'était important aujourd'hui pour que ces producteurs-là puissent connaître les voies et moyens pour au moins faire parvenir l'électricité au niveau des zones de production.